gis nga ci saara aynay abi fi amri ma boobu ci lay mbartaloo ñëw dëggalee ko waxu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafa wax ne man gis naa sama baay Cheikh Alhaaji Mansour gis naa ko mu wuutu njabootu Seydi Alhaaji Malick yépp ci lépp lu leen waroon ci taalibe yi ci lépp lu leen waroon ci diine jët ci tariqa bi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nee na gis naa sama baay Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour wuuti ci ñépp nee na képp koo xam ne nag sa xol suñu ko vérifié duñ fa fekk kañaan buxd mbaa xasad mbaa xeqd yii ku ñu vérifié sa xol te fekkuñu ko fa nee na di nga kontaan ci li yàlla defal Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour mu di mooy taxawee taxawaayu wuutu njabootu Seydi Alhaaji Malick yépp ci lépp lu war taalibe yi araahu anil ahlina fil amri naiban kafa kulla zi sadrin salimi tafaqudi allahu akbar nee na moom Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mooy wax nañuy bàyyi waale xel Sëñ Habib ñii di témoigner Alhaaji Mansour di wax ci moom wax ju rëy ji nañuy bàyyi xel ñoom seen dimension waaw ñuy wax ci moom nañu bàyyi xel seen ay dimension Serigne Cheikh nee na maam Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour kenn merewu ko ci ay jëfam kenn merewul Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour nee na itam kenn jéppiwul Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour ngir jéggi dayoog ndofte Sëñ Habib yëg nga ne kilifa dina dof waaw ba nit ñi jaaree fa jéppi ko parce que mooy kilifa goo xam ni saa yu jëfee scandale lay def saa yu waxee scandale lay def waaye Serigne Cheikh nee na sama baay Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour amul kenn ku ko mës a jéppi ngir jéggi dayoog ndofte fa laysa bi maghdubin alayhi bi sa'yihi wa laysa bi maqliyin li farti taballudi nee na soo bëggee xam sama baay Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour mooy ki nga xam ne ñëpp ko gërëm comme kenn merewu ko comme koo xam ne sa xol yàlla def na ci lu laab foo jaar nangu li ko yàlla defal Serigne Cheikh nee na nag kon kenn merewul Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour moo tax ñëpp ko gërëm waaye itam ñëpp ko sopp huwa al murtada al mahbubu nee na laa sakka annahu fatan laa yusaawa fi faxaarin wa sudadi nee na maam Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour sama baay bii man Serigne Cheikh maay wax fatan as tem la soo xam ni wax naa la nag ñu way Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour ñi ci ëpp baatu fata la ñuy utiliser te incha allahu dinaa ci ñëw ci kanam lan mooy fata ñi ko way ñi ci ëpp baatu fata la ñuy utiliser xoolal Serigne Cheikh nee na fatan laa yusaawa fi faxaarin wa sudadi as tem la soo xam ni amul kenn ku yem ak moom ci succès ak ci noblesse allahu akbar Serigne Cheikh ay wax de waaw nee na sama baay Cheikh Alhaaji Mansour ku fegu la ku bañ neen la ku daan dàq ay caaxaan la waaw ku am daraja la ku sell cofeel la ci bépp taalibe boo xam ni nangu ngaa tënku ci li neex yàlla neex yonent bi waaye neex Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif al Fatimi ak xadara Seydi Alhaaji Malick afifun abiyul butli naafi balabilin wajihun safiyul wuddi lil mutaqayyidi Seydi Cheikh ay wax de nee na itam amul kenn ku mës a ñàkk xam-xam mbaa nga ñàkk leer mbaa nga ñàkk lu la yéege ci xadara yàlla mbaa sax nga ñàkk ay yére yoo sol mbaa sax nga ñàkk loo dundee sa xel dem ci Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour Serigne Cheikh nee na nga ñëw demandé ko aide lu dul bu Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour dina la defal loo xam ni boo fa jógee nit ñi ñooy wàññeeku di la demandé aide waaye dootu demandé kenn aide fa ma in atazu faqatin yabtaghi nada siwa annahu yahwi munaahu bila dadi la ilaha illa allah xool Serigne Cheikh nee na fa law lam yakun saani sama fa law lam yakun saani zakai nee na bu fekkoonte ne Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour moo nekk ñaareelu jant taxawaayu jant ci ñun kon la faatana diyaun ya ummul xutura fi kulli mawridin nee na su fekkul woon ne Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour li mu taxawaayu
ñaareelu jant ci ñun déglu wax ji bu baax nee na kon dinañu échappé leer gi nga xam ni dafa matale mboolem ëtt yi nee na su fekkonte ne du Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour moo taxawaayu ñaareelu jant nee na kon leer googu dina échappé ñëpp waaye ba mu taxawee taxawaayu ñaareelu jant ci la ëtt yëpp fees dell ak leer jaaree ci loxoom te loolu dina gën a leer insha allahu rabbi ci sama waxtaan lii wane ne maam Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour bu nekkul woon ñaareelu jant kon leer gi nga xam ne matale na di diine ji ak tariqa bi ak mbokk gi fi mu àgg Serigne Cheikh nen du fa àgg seetal loolu fa law lam yakun saani zakai la fatama diyaun yaumul xutra fi kulli mawridin mais xoolal la mu waxaat wa law lam yakun saani samaai bi bazlihi yaazzu alayna maxtawayna min al yadi allahu akbar Serigne Cheikh nee na su fekkul woon sama baay Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour moo taxawaayu ñaareelu asamaan mooy taw gàncax sax dugub sax ceeb sax mboq sax tamaate sax hatta feer ci asamaan lay jógee wa anzalna alhadida fihi ba'sun sadid hatta feer ci asamaan lay jógee presque nit ki di dundee yëpp ci asamaan lay jógee Serigne Cheikh nee na nag ki taxawaayu ñaareelu asamaan ci ñun mooy Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour nee na bu dul woon moom li mu taxawaayu ñaareelu asamaan ci ñun kon xéewal gi ñu yàlla defal dina jafe lool pour ñu am ko kan mooy premier asamaan Seydi El Hadji Malick kuy deuxième bi Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour kuy première jant bi Cheikh El Hadji Malick kuy deuxième bi Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour allahu akbar nee na soo bëggee xam sama baay El Hadj Mansour lu yàlla bëgg na ak ku ko mën a bañ lu yàlla bañ na ko ak ku ko mën a bëgg di nga wax ji maqaama bu jafee ngi noonu koo xam ni li yàlla bëgg ak ku ko mën a bañ sa yoon nekku ci li yàlla bañ ak ku ko mën a bëgg sa yoon nekku ci aba ma aba rahmanu radiya ma rada bari an min nafaali zawi tamarrudi nee na sama baay Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour dafa daan taqoo tudd yàlla wax jaar nañ ci léegi ci tudd gi mu daan taqoo tudd yàlla subhanahu wa taala te insha allahu rabbi suñu ñëwee ci deuxième partie bi daanu indi tudd gi mu daan tudd yàlla xasida yi mu ci def insha allahu rabbi daañu ko indi waaye itam madaxa nabiyihi Serigne Cheikh nee na dafa daan taqoo tagg Seydina Muhammad suñu ñëwee itam ci deuxième partie bi daanu indi tagg yi nga xam ne tagg na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yu awilu ayatin li kulli mu ayadi Serigne Cheikh nee na ki dàqoon firi alquran mooy Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour waaw Serigne Cheikh nee na sama baay Cheikh El Hadj Malick li waykat yi di wax ne waxtu siim reer la daan jaamu yàlla jëm fajar Serigne Cheikh nee na aha kay yaquumu ida ma naamati naasu naasikan ala xaalatin turdi ajallal muwahadi nee na su nit ñi daan nelaw ci la Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour daan jóg nag wut ay gàtt defar ko ba mu baax wut ceeb wut diwlin wut lu ne def ci woo taalibe yi demal nga fëggal ma kër diw ndànk nga jox ko su nit ña demee yóbbu yëf ya maam Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour kàbbar fas yéene jaamu yàlla jëmale fajar yaqumu ida ma naamati naasu naasikan ala xaalatin turdi ajallal muwahadi neen daay sama baay Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour am na tedd nga goo xam ni mu ngi ko jële ci yàlla mi nga xam ni moo gën tedd ñëpp yàlla mi nga xam ni moom dafa wéete yëkkatiku nee na maam Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour ker gu mu ëtt bu mu mës a wàcc nee na ñooña nañuy recevoir maam Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour nee na daf lay mujjee yéem laka al izzu min zil izzati al fardi wa sana yazinuka fi dhillin atayta wa marsidi lii nag lu yéeme la Serigne Cheikh nee na tolloon nañ ci jamono boo xam ne jotaay boo dem dafa mel ni amuñu woon benn occupation lu dul waxtaane El Hadj Mansour
Serigne Cheikh ay wax nee na am na jamono boo xam ne ci jamono mag ñi dafa mel ni amuñu woon benn occupation ci seen dund lu dul toog di waxtaane Alaaji Mansour nee na benn occupation boobu képp lañu amoon ci seen àdduna jotaay boo dem lan nga fay fekk ñuy way Alaaji Mansour ak di ko tagg ak di wax ay baaxam waaye Serigne Cheikh nee na attention ñi ko daan def defuñ ko pour dépense ñi ko daan def defuñ ko parce que dañu neex baat nee na ñi daan toog di waxtaane Alaaji Mansour fu ñu toll nee na mooy ñi nga xam ni déposé nañu seen CV ca xadara yàlla yàlla nangul leen ne ñoom ñu ko sopp lanu te lu jafee ngi noonu ka an lam yakun ila madixuka xawlatan liman wudduhum fillaahi gayru mutarradi xoola liman wudduhum fillaahi gayru mutarradi ñi nga xam ni seen demande ci xadara yàlla kenn rejeté wu ko Serigne Cheikh nee na ñooñu ñoo daan toog di waxtaane maam Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour ndeysaan maam Cheikh Alhaaji Serigne Cheikh nee na fa ma xusta min fadlin yuassiru xasruhu wa ma nilta min majdin awisu taadduji nee na li la yàlla defal yow bàyyi li la yàlla defal ci ay teddanga jafe na lool nit takku ko waaye li nga am ci teddanga yow bàyyi amul nit mënu ko lim ba matal ko mu wax ju rëy nag ne fa ayyumri in yarqa fa yarqa muqassisan bi ujubatay rabbil waral mutawaxidi Serigne Cheikh nee na kan ngeen xam ci gaay yàlla yi ku yéeg ci maqaama ba yéeg ci maqaama boo xam ni yéem na kaw asamaan yéem na waa suuf yéem na nit ñi waaye yéem na jinne yi yéem na ñu weex ñi waaye yéem na ñu ñuul ñi fa ayyumri in yarqa fa yarqa muqassisan bi ujubatay rabbil waral mutawaxidi nee na loolu yàlla Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour rek la ko defal Serigne Cheikh nee na fi may daanelee ci moom parce que du mën a jeex parce que dafay gudd wax na ne budul woon doomi africain yi gàttañ lu gënu mën a gàttañ lu ci seen ay héros ci seen ay nit ñu màgg nee na kon maam Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour daanu ko wutal journée mondiale boo xam ni ñun ñëpp dañuy génn def ay portale di wax ne ñoo bëgg Mansour ah wallahi wal qur'an al azim lawla taqassuru jullu ahli biladina kon la yakunu lahum jazaa'ul wadud nee na su fekkul woon ne ñooñ jamono jii dañu mën a gàttañ lu Serigne Cheikh ay wax de nee na kon daañu mujj ñoom ñëpp wut benn journée boo xam ni dañ ciy tagg Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour jazaa'ul wadud waaye nag malheureusement doomu africain jëggaani moo leen gënal waaye nee na ki nu am te wallahi Serigne Habib ku dellu ci mbindum maam Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour di nga yëg ni li Serigne Cheikh wax dëgg gu pire la parce que bàyyil nañu fi ñun ndaw ñi loo xam ni suñu ci dëggoon suñu tànk wallahi wal qur'anil azim du ñu jëggaani dara te du ñu réer su ko defee nag ñu yemale foofu ci moom